alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci koor gi di ñaan yàlla mu nangul ñu nangul leen. suñu xadiisu tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ci doon wax naan man samia minkum bi dajjaali fa leen anhu. xadiisu Imran ibn Xusayn mi nekk ci musnad al imam Ahmad, nekk ci sunan abi daawud, nekk ci mustadrak al xaakim di xadiis bu wér. Imran ibn Xusayn dafa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ne man samia minkum bi dajjaali falyan'a anhu. naam mu ne inna rajula la yatihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min fa yatbacuhu li ma yabcasu min ashubuhaat aw mimma yabcasu min shubuhaat ci yeneen riwaaya. dafa am benn ci saxaaba yi daan ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam day àndandoom di Imran ibn Xusayn abi Nujayd. mu wax ne dafa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax benn bis comme ni mu daan faral di waxtaanee ak ñoom ci ki ñu daan tuddee almasiixu dajjal. ak dajjal jenn jëmm la joo xam ne yàlla rek moo xam mbiram xaqiqatan, juy génn ci mujj jamono ci axiru zaman, jamono joo xamante ni fekk na àdduna yàqu bañ jege li nga xam ne mooy taxawagu bi su penc, muy dem ba àdduna jeex, dund gi jeex, jóge fi. jëmm jooju dina feeñ, jëmm jooju dina génn nekk jëm ju yéeme, ju bëri ay kéemtaan, joo xam ne yàlla dina ko may benn pouvoir, waaye pouvoir bi yépp muy kàttan gi mu yor lépp mi ngi tabax ci kaw taxaw ci kaw njabar ak soppi li nga xamante ni mooy li am, wane ko ci anam bu waroog ni mu nekkee, mooy li ñu tuddee illusion. moom illusionniste la, maanaam dafay changer réalité bi. voilà, dugal nit ñi ci li ñu tuddee l'hyper réalité, mooy li ñuy dund tey daanaka, nga xamante ni ci loolu lañ jëm ci lu mel ne métaverse, ak li nga xamante ni moom la ñuy dund yëpp ci li ñu tuddee la réalité virtuelle. nga xamante ni ñi ay taalibe moom di ay dagam ñi ngi koy liggéeyal fi mu nekk di ko préparel doomu aadama yi, di ko préparel jamono ji ba nga xam ne bu génnee nit ñi dañuy bàbbee ko topp ko. ndax yar nañ nit ñi def ci ñoom loo xam ni bu masiixu dajjal génnee rek dafay daal di nekk loo xam ne luy favoriser, luy waral ñu gëm ko topp ko la. ndax nit ñi formaté nañ leen ci suñ société yu moderne yi ci wàllu ay technologie, nouvelle technologie yeeg ci wàllu dindi ci ñoom ruuxaani yi, dindi ci ñoom li nga xam mooy spiritualité bi nga xam ni moo waroon fóot seeni bakkan defar ko pour connecter ko ak asamaan. ñu fexe ba dindi ci ñoom loolu, def ci ñoom matérialisme bi nga xam ne mooy lépp li fi nekk rek àdduna bi la. waaw, li fi nekk mooy topp seen i bëgg-bëgg, topp seen i bànneex. bu dajjaal génnee yor ci loolu kàttan goo xam ne kenn xamul fu mu toll, naxee leen ko ci wàllu bànneex boobu, mu jaaree ci naxee leen ko. loolu mooy wàllu li jëm ci divertissement, le monde du l'industrie du divertissement bi nga xam ne tey moo nekk ci àdduna bi, di divertir doomu aadama yi, di yar ci ñoom bànneexug bàyyi ma googu lu mu gën a am doole ci nit ñi rek seen xel yi di gën di dellu ginnaaw. muy xel mi nga xamante ni bi moom moo leen waroon a dimbali ci ñu xam li leen fi indi lan la ak kan moo leen fi indi. xel moomu moo leen di may ci ñu mën a dégg li yàlla di wax jëriñu ci. xel moomu mooy tax ñu jëriñu ci li yàlla di wax, lahum qulubun la yafqahuna biha, mooy boobu ñu aaya boobu ñu jàngoon ci laqad zara'na li jahannama kathir min al jinni wal ins. mooy xel yi mi ngi fi, waaye xel yi jëriñatul la mu waroon jëriñ. waaw, bu xel yi jëriñoon la mu waroon jëriñ, nit ki dina xam yoonu njub, mu góorgóorlu ci topp ko. wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada la wax kullu ulaika kaana anhu mas'ula. kon yàlla joxoon na nit ñi jumtuwaay, waaye jumtuwaay dafay mujj nekk loo xam ni dootul jouer rôle ya mu waroon jouer ci nit ñi. amam ak ñàkkam daanaka ñoo yem, ndax li côté instinct animal bi nekk ci nit, loolu lañ jël yar ko ci moom ba nga xam ni nit ki day daw ci ginnaaw bànneexam. képp ku ko yoral luy faj bànneexam boobu, mu daw topp la ni bàyyi ma di toppee boroomam. léegi kon dajjaal moomu mbiram yaatu na lool, buñ ci taxawee mën naa gudd, waaye li ñuy wax rek mooy bu génnee ci ni yàlla subhanahu wa taala nattoo jaam ñi ci mujjug jamono, bu génnee dafay nekk di woote bi muy woote tamit ci ne moom mooy yàlla ji sàkk jaam ñi war koo jaamu, mu yor aljanaam yor safaraam. yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne loolu ci inversion bi nga xam ne mooy inversion de la réalité lay dugg. ndax inversion des valeurs mooy jiitu, bu ñu demee ba ci biir inversion de la réalité ñëw, mooy salfaañe gi ñu salfaañe lem bi la fi nekkoon ci lu baax dem ba nekk lu bon ci nit ñi, lu bon dem ba nekk lu baax. jikko yu baax yi fi newoon daan ay valeurs yoo xam ne ku mësaani ne ci moom ñu naw la, jàppee la nit ku baax, jikko yooyu day dem ba daanaka nit ñi dañuy jàppee ne lu bon la.
ku mu nekk ci moom ñu jàpp ne ku dof la ku ñàkk fayda la, ku yor ci jikko yu bon yi nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllu wor, wax lu dul dëgg ak xeeti ñaawteef yi ci jikko, nit ñi jàpp ne kooku moom muus, kooku mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg mooy ki yeewu. bu ñu demee ba jamono nag dajjaal moom bu ñëwee yamatul ci soppi li nga xam ne moo nekkoon jikko yeeg yooyu, wëlbati ko warangi ko, waaye réalité bi lay wëlbati. wan nit ñi aljanna, wan leen safara. yonent bi alayhi salaam nee na aljanaam jooju mooy safara, safaraam soosu mooy aljanna. léegi nag di tamit indi ay tegtal ak ay firnde ci li muy woo nit ñi di leen ci jëmale, di leen ci convaincre ci ne moom li muy wax dëgg la. moo tax des fois mooy tondikul lool loo xam ne du dëgg ñu toppaloo la ko ci kaw ka cay woote lii la def ci ay xar baax, lii la def ci ay xar baax, ndax mënoo xam la nekk ca gannaaw loola. la ca nekk dëgg par rapport nañ la ko waxee des fois mënuloo koo xam, ndax léeg-léeg genn ëppal gi muy benn xaabaabal bi mën na ci am ci wax loo xam ne dëgg-dëgg demeewul noona. ñaareel ba ci des mooy la ca demee la ca am tamit dëgg-dëgg xamuloo ba xam ndax ci yàlla la jóge wala ci leneen la jóge, fan la nit ki sukkandiku ba def ko. dajjaal nag bu ñëwee loolu lay jëfandikoo, comme nit ñi dañoo gëm yooyu, ndax liñ doon wax sànq ci monde divertissement beeg yi ci jëm ak monde cinéma bi dem na ba def ci nit ñi gëm yu mel noonu. bu nit ki defee yenn yi ñu ne miracle la def nangam sàngam, daal di commencé daw topp ko di yuux. te loolu évangéliste yi ñu ngi ciy liggéey bu rëy rëy. évangéliste yi ñu ngi ciy liggéey bu rëy. ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne domaine boobu ñu ci gën a préparé doomu aadama yi bokk nañ. ñoom ñooy rassembler doomu aadama yi ci ay salle yu mag, ci ay stade yu mag a mag, di fa nekk di jéem a def ay miracle ak yu mel noonu. nit ñi ne fay daanoo ko yuuxu, te li ñuy def lépp dara du ci dëgg. njabar la gu wér goo xam ne moom la ñu jëfandikoo. naan dañuy faj ay nit ku ñëw di soox di raam, ñuy teg ko loxo wax ay wax mu jug commencé dox, wala nit ku ne ay seytaane ñoo nekk ci moom wax ci moom mu commencé di daanoo ko yuuxoo ko def ay mbir. nit ñi ne fay yuuxoo ko jooye ko naan ay miracle la, naan ci turu Jésus la ñuy defee loolu, ci turu yonent yàlla Isa lañ koy defee, te la ñuy def lépp njabar la. loolu nag la dajjaal, même méthode boobu la dajjaal di jëfandikoo ci nit ñi. léegi nag mbiram day rëy gu toll ne ci moom lim ciy yor ak niveau bi mu ciy yor bi ko ci yàlla di jox, fitna dëgg lay doon ci nit ñi. ñu ñàkk koo gëm, mën a résister ci kanamam, ci xam ne ba léegi kii li muy wax du dëgg. kii mooy almasihul awar ak dajjaal bi ñu yonent bi alayhi salatu wasallam waxoon ci mbiram ne wax naa leen ci moom loo xam ne benn yonent mosu koo wax xeetam. benn bët bi dafa pat, yàlla dafa bind ci jëbi kaafara, muy kaafir, wala kafara muy kaaf fara bi nga xam ne baatu kaafir muy yéefar, moom lañ koy bindee la yàlla di def mu nekk ci jëbi leer nañ. waaye ki ko mën a gis mooy koo xam ne ngëm yàlla wér na ci xolam. ki ngëm yàlla wér ci xolam kooku la mooy gis loolu. mu mel ne benn xeetu tatouage boo xam ne dañ koy tatoué ci jëbi, waaye koo xam ne ngëm yàlla wérul ci xolam du ko gis. yonent bi alayhi salaatu salaam ne fitna jooju rëy na rëy ju toll ne képp ku ko dégg ci yéen na ko sori. ndax nee na inna rajula la yatihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min. nee na nit dina dikkal dajjaal jàpp ne moom ku gëm yàlla la, gëm na yàlla ngëm yàlla koo xam kenn mënu koo delloo ginnaaw ci ngëm yàllaam. fa yatbauhu mimma yabaathu bihi ashubuhat, wala mimma yabaathu bihi min ashubuhat. nit dina jóge ci këram jàpp ne moom gëm na yàlla ngëm yàlla koo xam ne day seetaani ji rek, waaye gëmul ne kenn mën na koo weddiloo yàlla. mu dem xooli ji dajjaal ca la mu nekk ak mbiram. bu fa demee la mu fay gis ci lënt la yàlla la yonent bi alayhi salaam jëfandikoo baatu shubuhaat, ay mbir yoo xam ne day jafe ci yow nga xàmmee la cay dëgg ak la ci dul dëgg. ñu exposé la ko, wan la ko, mu indi la ay jaxas ci sa xel, jaxas ci sa xol. nee na kooku bu fa demee dina fa gis ci loolu loo xam ne dina àgg ci moom foo xam ne da koy weddiloo yàlla, mu dem toppi ji masiixu dajjal. ndax fitna ju rëy ji nga xam ne yor na ko ak mbir yu rëy yu garaaw yi nga xam ne da koy def. masiixu dajjal day jàjji asamaan si ne ko tawal, asamaan si taw. mu wax suuf si na meññ, suuf si di jebbi di meññ, gàncax gi di génn. dina wax géej gi mu génne gëqi li nekk ci géej gi ci ay trésor, ay wurus, ndax géej gi ay trésor mi ngi fi. loolu lu wér la, ndax ba léegi am na ay chercheurs de trésor yoo xam ne dañuy dem ci géej gi di xool di wër, ndax bari na ay gaal yoo xam ne nit ñi dañ koo jël yàpp ci ay trésor yu mag a mag a mag di ko traversé ci océan yi. gaal ya suux, trésor ya nekk ci biir géej gi. trésor ya daal di suux ci géej ga, loolu mi ngi ci ndox mi. léegi bu ko defee bu waxee géej gi mu génne trésoram yooyu, trésor yi daal di génn, muy alal jooju nekk ci biir géej gi. masiixu dajjal dina ñëw ci dëkk,
ne leen mooy seen borom nañ ko gëm ñooñu weddi ko mu dem dëkk ba bekkoor. yu mel noonu lay fitna ju mel noonu moo nekk ci moom. wax nit ki ne ko moom mooy boromam ndax bu ko dekkilee ay waajuram ñu wax ko lu mel noonu dina ko gëm, kooku ne ko waaw. mu yóbbu ko ba ci bàmmeeli ay waajuram dekkil leen ñu jóg ne ko sama doom diw mi mooy sa borom, daal di duggaat ci bàmmeel bi. fekk ne lam leen wan mooy li ñu doon wax sànq rek du dëgg. ay jinne la àndal, ay seytaane la àndal ñu koy defal yooyu. jinne yi ñooy soppaliku di def yu mel noonu mu ciy nax nit ñi, waaye mënut a dekkil ku faatu. kon nga gis ne kon masiixu dajjal mi ngi noonu. liñ ciy jàngee rek mooy moytandiku fitna yi lënt yi nga xam ne mooy lënt diine ci wootekat yi nga xam ne dañuy réeralaate. bu leen jox sa nopp, bu leen jox sa xol, ndax mën ngaa wóolu sa bopp ba yaakaar ne li ngay déggee ci ñoom mënulaa jaxase ci ngëm-ngëm gu leer gi nga nekk ak pas-pas bu leer bi nga nekk. nga déglu leen, jox leen sa xel, jox leen sa xol, jox leen sa nopp, ñu tàbbal ci ay lënt yoo xam ne soo moytul bu yàggee mu def effet. loolu sànk la, jële la ci yoonu njub yóbbu la ci yoonu réer. ndax lëndamal xel moom yomb na lool. xel lu ko leeral moo gën a jafe lu ko lëndamal. nit ki wax lu lëndamal sa xel ci lu baax ak njub loo xam ne yaa ngi ci woon ba ngay sikki sàkk, loolu lu yomb la. te am na ñoo xam ne loolu mooy seen point fort. maanaam ñoom du ñu tabax dañuy màbb. waaw du ñu tabax dañuy màbb. nit ki léeg-léeg bu la bëggee woo au lieu que mu tabax moom lu dëgër loo xam ne da koy teg ci ay firnde yu leer ci wane ne lii mu lay wax ni dëgg la, nga gëm ko ñëw nangu loolu ci moom ci ne lii dëgg la, du def loolu, du def effort boobu. lenn lay def mooy déstabiliser li nga nekk ak li nga xamoon ci dëgg. bu ci indi ay jiixi jaaxa, fexe ba indil la ci ay lëndëm ba loolu lënt ci yow, lënt yooyu nekk tegtal ci moom di preuve léegi ci moom ci ne kon da nga war a bàyyi loolu ñëw wuyu si ko. loolu nag stratégie la boo xamante ne stratégie bu doyadi la bu ñenn ñi di jëfandikoo. masiixu dajjal loolu lay jëfandikoo, waaye loolu nekkul lu wér. nit ki dafa war a construire lu dëgër, teg ko ci ay firnde yu leer ci lim lay wax ba noppi, laata sax muy ñëw di dajji li nga xam ne yow ne woon nga ci. kon loolu moom mooy mbir ma liñ cay jàngee ci xadis boobu di xadis bu màgg, mooy moytandiku ay lënt ci diine. moytandiku wootekat yi nga xam ne dañuy lëndamal sa xel, lëndamal diine, di la indil ay jiixi jaaxa. nit ki moytandiku leen. jullit dafa war a ñaaw njortu ci boppam, warul wóolu boppam ba mu ëpp, war ànd ak benn dëgër fit gi. lu ne nga ni di nga ko gëstu, ku ne nga tàllal ko sa nopp di ko déglu. léeg-léeg mën na la indil ay subuhaat yoo xam ne mën na yàq sa xol, yàq sa xel, ba même boo ko wuyu jiwul sax da ngay commencé di am ay sikki sàkk ak ay jiixi jaaxa ci mbir mi nga xam ni lu leeroon ci yow la naññ ne lii mooy yoonu njub, di yoonu alxuraanu yàlla ji ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam. ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38. ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.